Madame, assalamu alaikum mbolomi. Ñun amical des employés de AS ñoo fi dajé tay ngir gestu suñu mbokk dawlu yi fi jogé yi nga xamanté ñoo bokon di liggéey ci de AS yalla jëlé leen fi di ñaan yalla mu xaaral aljana té nak ñuy fatali ñom seen ay njabot ni ñun wa de AS faté wuñu seen ay wajur yi fi jogé mo waral tay ci wéru koor bi ñu jënd ay ration alimentaire ay dund bo xamantene japp nañ ni xena matul waye nak amna solo manam fukki djourom fukki kilo tiep pour njabot bu nek djouromi litre diwline amna tandarma amna potu tamate amna ku nek di nga am ñetti carton mew ku nek di nga am tamit grosse sucre. Lol nak lol le 2AS amical bi amical des employés 2AS mom le def djeglel ko ñi nga xam suñu mbokk ñi nga xamanteni sen ay wajur dañ fi joggé donc li ñu koy rafetlu di sante yalla di ñaan yalla tamit bu mu yëm ci li té li tamit tax yamu fi ndaxté wéx bi ñu joggé mois de mars bi le 7 mars ah dañu dajone feulé ci aéroport AIBD wacce len kamil defal len séance de messe ñaanal len di ñaan yalla a fim nek yalla na gën fiñ jogé ñun yalla lañ fay yalla lañ yex fekk si yalla dolu ñu suura yalla gënal tax taxaw deugural 2AS gën yok mënum bi katan bi té bu kenn manké dewel inshallah bi taala.